bismillah kon ñu fàttali na ba tey rek ñu ci téere bi nga xam ne mooy muxtaarul adab ñu tolloon ci xasida gu mu jigi di chamahmox ñu tolloon tam ci suñu dars fukk ak juróom muy 15 dars bi jàll dañ ciy juumoon wax ne 13 la waaye 14 la woon kon dars bi ñu toll mooy 15 di fukk ak juróom ñi ngi yemoon tam ci suñu dars bu mujj kay laa taqoola bi lisaani xaaliha maqaala indin alqiman lam yaliq mu ne nag wasal na nga laaj mu xóor a kindatin canug waa kinda in tux dihaa ndéem danga ko joxe ndéem danga ko jébbale nga jox ko it li si nadan ñeel boroomuk tab ku tabe koo xam ne kal bahri dafa mel ne géej fi ta dafuqi ci ak sotteem bay di muy way yi la naan na nga way ku jara way na nga way koo xam ne wóor na boo wayee tagg ko mu jox la alal ju bare moo tax mu misaaloon way yi banaatu fikrin muy doomu xalaat misaal way yi mu mel ne doomi jigéen yoo jur mu ne la bu ma ko mënoon misaal ci doomi jigéen yoo jur daal nanga ca laaj can gu seer ba mel ne canug waa kinda ñoom bu ñu daan may soxna danga ci def téeméeri giléem danga ko cane ñu door laa may soxna mu ne nag nanga ci laaj canug waa kinda bala nga koy jébbale di ko may kenn ka nga koy may da doon ku tabe ba mel ne géej ci ni muy sottee waaw kay moom la daan wasal na nga laaj mu xóor a kindatin canug waa kinda in tux di xaandeem den ko jébbale te nga jox ko it li si nadan ñeel boroomuk tab koo xam ne kal bahri dafa mel ni géej fii ta dafa xëcc ak jeñu muy ni muy sottee kon ku tabe rek la bëgg a wax ne laa tax ju man lam yooti wax ju man ata ila sharaabi bi dalalin yashtaqi laa tax ju bul tungu bul jàmm bul mere man koo xam ne lam yooti joxewul mooy mayewul waaye wax ju ngàññal man ka nga xam ne ata dikke na ila sara bi jëm ci njondux bi dalaali ànd ki baak yastaqi ko day saakoo màndalu neen laa tax ju bul ngàññi man ka nga xam ne lam yooti joxewul waaye wax ju ngàññal man ata ka dikk ila sara bi ci njondux loo xam ne da caa ñëw yastaqi di saakoo màndalu bi dalaali ànd ki baagam nee na maanaam ku fekk ko nay koo xam ne du joxe dara nga dikk di ko ñaan nee na ku la fa fekk jërul muy ŋàññi ka nga xam ne moo nay bu yeboo rek ŋàññi la yow mi nga xam ne yaa fekk ko naye noonu nga dikk di ko ñaan loolu la naan daa tax jubal ŋàññi man ka nga xam ne lam yoxti joxewul waaye wax ju ŋàññal man ataaka dikk ila sara bi jëm ci ñondoox kon nay ki ba du joxe dara moom la misaale sarab mooy bu naaju tàngee te nga jaar ci kawub tali lala sori day mel ni am ndox te boo ci eggee du doon dara sarab boobu kon moom la misaale ki nay ba du joxe dara mu ne man nag du ma yedd kooku ndax kooku xam nañ ndaka jekk ne am nay la boo xam ne du joxe dara waaye ka jekki ñëw ci moom nag jàpp ne mën naa génne ci moom dara ba ñëw di ko ñaan kooku laa yedd moo tax ne wax ju ngàññal man attaaka dikk ila sarab bi jëm ci ñoon noox lu mel noonu biddilaali ànd ak baagam yashtaqi di saakoo màndalu mu ne waaye rek waxut na nga dellu lima ngir la nga xam ne waxit te tàmmaleef na la ko min basri luhaa ci joxe ay may ndax falaawut dellagu kat ahmadu moo gën a santu li kulli mum laqin mooy jépp aji ñàkk mooy ku ñàkk ko amul dara nee na ki nga xam ne nag daka jekk moom daan na la may daan nga dem mu di la joxi may nga ñëw benn bis mu gàntal la nee na moom bu mu tax nga bàyyi ko ndax xëy na jamono boobu lim la wax dëgg la ci moom daa jàppandiwul waaye comme daan na la jox moom nee na kooku moom du tee bu ëllëgee delsil ci moom loolu mooy waxut na nga dellu limaa ngir la nga xam ne waxit tàmmaleef na la ko min basri luha ci joxe ay may kon falaaw du dellu ko ahmadu moo gën a sant li kulli moom liqin ñel yépp aji ñàkk wala taxut bul dellu nag li xar bi man ñeel xareb koo xam ne man na xéewale woon na la walaw man na ak doonte ñax na la fama xal la ngaxut yedden loxo ka mutlixin di ki ku ñu boyal su ne nag wala taxut bul dellu li xar bi man ñeel xareb koo xam ne man na xéewale woon na la walaw man na ak doonte ñax na la ñax mooy li alxuraan naan laa tubtiloo sadaqaatikum bil man wala asa jooju
ñax mooy defal nit ki dara ba noppi di ko wax naan maa la defal nangam maa la defal nangam budul ko nag man ak nangam yu mel noonu dafa wax ne nag koo xam ne mi ngi ciy joxe sax misaal ku ñuy wax Imraan Xajaaj ibn Yuusuf daf koo jàppoon ba yàgg Xajaaj mujj ko jéggal mujj ko rey da ko mujj baal ba noppi joxe ndigal ñu jox ko fas mu dem gannaaw ba mu delloo ba yàgg ay mbokkam jàppaatub xare ngir bëgg a ñëwaat ci Xajaaj moom mu des ginnaaw ne boobu xeex du ci ànd ndax Xajaaj defaloon na ma njekk jékk woon na ma man maa rey te def ko kon nag duma jékk man tam di ànd ci xare boo xam ne daf koy songu ñu ne ko loolu ëpp naa def Xajaaj moom rëcc ga nga fa rëcc woon dogalu bi yàlla la waaye du baaxam waaye boo rek waaj ñu dem ci xare bi mooy leen déedéet duma dellu mukk di xareek moom ndax njekk la ma defaloon loolu la naan wala taxut bul dellu li xar bi man ñeel xareb koo xam ne man na xéewale woon na la mooy defaloon na la xéewal daane walaw man na ak donte dalaa ñax sax donte xéewal ga sax dala koy jaay naan maa la defal nangam maa la defal nangam it du te yow seetal la mu la defaloon rek ba tax na yow it bul wëlbati ko di ko def lu ñaaw moo tax ma ne fa maa xal la nga xut yëddina loxo ka mutlaqin ndiki ku ñu boyal kon daa bëgg wax rek ne daal bul tàbbe ci xareb koo xam ne defaloon na la njekk ba noppi nga wëlbati ko waat di ko songu mel ni ku ñu wax albaarixi yi nga xam ne moom almuxtaar athaqafi jàpp na ko ñaareen yoo xam ne bu ci ne mënoon na koo rey te teewul daf koo jéggal te teewul ginnaaw ba waajaat na xare ngir songu ko mun nag yow bul def noonu mu ne wala awdu dellu ga nag yuxtaaru def na ko tànn xalaa man ci koo xam ne kaana nekk na kal muxtaari di mel ni al muxtaar athaqafi aw man wala koo xam ne kaana nekk na saa tazanduqin di boroom ak sindiq mooy koo xam ne day feeñal njullit ci kaw te fekk du dëgg ci moom kéefar moo nekk ci biiram dégg nga li wax mu ne bu doon ko mel ne muxtaar nag moom jar naa dellu bu doon ko mel ne muxtaar athaqafi moom su la defee leen njëkk itam du tee boo ko jekkuwaatee rek dalaatal ci kawam na baari xuy defoon kon gis nga ne moom daa xaw a bonal lool al muxtaar athaqafi xaj na noonu moom ci ni taarix faral di bindoo rek lay doon ndax bu dee ci banu umayya ñoom bu dee seeni nettali ñaare li ci ëpp rek ñu mel ni ñëpp dañ leen di bonal duñu wane dara ci seenu mbaax waaw moo tax xaj na comme nii mu waxin waaye muxtaar moom ku jàng seen histoire xam ne ginnaaw ba ñu rey Xuseyn daanaka moom moo taxawaat ginnaawam ba mboolem ña àndoon ca xare booba moo leen rey def ay jaloore yu am solo yu ñu xam kon bu mel ne ku bonal muxtaar ba classé ko ci sindiq yi ba naan bu dee ku mel ne muxtaar moom foo ko jekkoo dalal ci kawam loolu moom xañ na nettalik taarix la rek ndax taarix moom kenn ku ne booy nettali da ngay far ci sa wet waaye muxtaar moom ñu bari xam nañ ne du moroom sax Xajaaj ibn Yuusuf ndax Xajaaj moom lim rey ci nit kenn xamul nu mu toll moo tax ma naan nag moom wala abdu dellu ko yoxtaaru def na ko tànn alaaman ci koo xam ne kaana nekk na kal muxtaar di mel ni muxtaar aw man wala koo xam ne kaana nekk na saata sanduqin di boroom ak sindiq mu jàll wax ne wa sumtu noppi nag xisnun séngi la mooy kaaraange la lil fataa ñeel cam si mina radaa ci alkande nee na noppi moom dana aar nit ki ci digganteem ak alkande ndax waxal la man néewaana koo xam ne waqiya fegeleef na ko chara lisaanihi ayu làmmiñam néewaane ngis ku bari wax ba noppi mucc ci aw làmmiñam foo fekk nit ku bari wax rek dana wax ba wax lu ko indil njombe wala lu ko lor waaye ne noppi ne kaaraange la moom dana tax nit ki mucc ci alkande moo tax mu ne wa sumtu noppi xisnun kaaraange la lil fataa ñeel cam si min radaa ji alkande waxal la man niiwaane koo xam ne waqiya fegaleef na ko chara lisaanihi ayu làmmiñam léegi nag li muy digle noppi nag teewut mu lay wan ne nag boo wax jotee nga war a wax ñeen noppi baax na lool waaye nag ci kaw fa war a noppee rek moo tax mu naan wa in wajjata ndem fekk nga nag mawdian béréb mooy place lil kalaami ngir wax fakkut nekkal xaraara di kem xaraara fii ci moom aw kal ashdaqi wala nga mel ne ashdaq ñu ne waaye nag boo eggee fa war a waxee nag noppi baaxu fa na nga wax te nanga fa wax ba dàq wax xaraara wala ashdaq te ñooñu dañ leen miin ci mën a wax bu dee ku mel ne xaraara moom lañ naan wax maanaam Amr ibn Saas mooy moom la tudd dëgg-dëgg
dañ koy wax xaraara rek. Ashdaq boobu tam mi ngi tuddoon Amr ibn Saïd ibn As moo nekkoon turam Amr. maanaam xaraara mooy turam waaye bàyyam moo tudd Amr ibn Xaas waaye nag Amr ibn Saas bokk waaye nag bu dee Ashdaq nag moom Amr ibn Saïd la tudd waaw. Ashdaq loolu dàkkante la waaye du turam dëgg-dëgg. la andi woon tur woowu sax nettali na ko maanaam ci jamono yi Muawiya bi bàyyam faatoo Muawiya def ko mas laaj naan ko kan la sa baay dénk ginnaawam ku la sa baay booleel bi muy bëgg faatu kum la dénk naan ko liman awsa bika abuka sa baay kan la dénk. Amr ibn Saïd ne ko man nag sama baay moom dénkaanewu ma def maa dénk waaye dénkaanewu ma innahu awsaani waaye walam yuusi bii sama baay man dénkaanewu ma waaye def maa dénk. waaw kay loolu la ko wax ba ma xawee ne ko fa bi ay shay'in awsaaka nga xam ne bi ko Muawiya laajee ne ko kon yow sa baay maanaam kan la dénk loolu la ko tontu def ne ko sama baay daf ma dénk waaye dénkaanewu ma mu ne ko lum la dénk loola sa baay dénk mu ne ko an laa yafqida ashaabuhu xayra saxsihi ashaabuhu minhu xayra saxsihi dafa ne sama baay daf ma dénkoon ne ma na nga fexe ba samay àndandoo samay wëllëre sama jëmm rek lañu ñàkk waaye ca dëgg-dëgg duñ ma ñàkk te loolu mooy na nga góorgóorlu ba lu ma daan def rek nga di ko def ba nga xam ne danañ xam ne sama jëmm fi nekkatul rek waaye ñàkkatuñ ma ci mboolem fu ma leen féete woon wala lu ma daan jariñ loolu nag dénkaan bu am solo la. moo tax ci wolof ñun fii ñu naan doon sa bàyyi ko gën. loolu nag moom la Amr ibn Saïd tontoon Muawiya bi mu ko laajee moo tax ca la ko joxe dàkkante lu Ashdaq boobu sax bañ ko koy wooy waaye turam dëgg-dëgg mooy Amr ibn Saïd. mu jàll wax ne laatan sa bul fàtte maa la nga xam ne awsa dénkoon na bii ci moom al bakri yu ba axan mbokkam foofu loolu kat sadaadoon ak jubla kon nag fattaqi faa gi ngay boole ittaqi ju mujj ji fattaqi na nga wattandikoo bii ca loole assu a ñaawte fa al bakri yu ba dafa dénkoon mbokkam mën a dénkaane mbooba bul ko fàtte am na solo. bakri yu nag kenn la ca ñoom rek turam moom da tuddoon Muusaa ibn Jaabir moo doon wax ak mbokk mu ñuy wax Zaydu ne ko suñuy noon daal nañu leen nekk ci fiñ ñuy fekk rek mooy suñu noonu daal nañ leen seetaan suñu dikkee jàmm fekk fi jàmm waaye bu ñuy dikkee aw ay rek ñu jëfalante kook ñoom. mu ne loolu nag dénkaan la boo xam ne am na solo na nga ko bàyyi xel ki la noonoo moom noonoo na la rek ba mu tax sax nga daal di jóg ngir lor ko waaye nag xoolal nu mu la def la rek nga def ko noona ki nga xam ne jàpp nga ne sam noonu la ngay xool fu mu la féete rek nga féete ko foofu bu la dikkee jàmm nga won ko jàmm su dikkee ab safaan nag nga jëflanteeg moom ci la mu indi rek. moo tax mu ne laatan sa bul fàtte maa la nga xam ne awsa dénkoon na bii ci moom al bakri yu ba muy Muusaa ibn Jaabir axan mbokkam moomee di Zaydu foofu loolu sadaadoon ak jubla fattaqi ko na nga wattandikoo bii ci moom assu a ñaawteef fa. ba tey waxaat na ko lu mel noonu rek mooy wala kañ yel na la fii man ca ka nga xam ne kaana nekk na mislal amawi di kem amawi yu ba iswatan ci royteef ndax nag iqtadaa roye na bihaa ci moom kull taqi képp kuy aja ragal yàlla. mislu amawi yu boobu tam ba tey misaal rek la mooy ka waxoon ay mbokkam ne leen da ngeen di takkatoo nekk benn su ngeen àndee nekk benn rek da ngeen mel ne aw sayu matt woo xam ne dañ koo boole takk ko su boobaa damm ko du yomb waaye su ngeen tàqalikoo rek kenn ku nekk damm ko day yomb. loolu defe naa fii ci ñun wolof sax ci suñuy maam da nga dégg ñuy joxe misaal yu mel noonu ak dénkaan yu mel noonu ay mbokk nga won leen ne bu ngeen àndee nekk benn da ngeen ni am doole caaxaan du leen daaneel waaye bu ngeen beroo rek kenn ku beru néew doole misaale ko ci sayu bant woo takk benn bant ku la ko jox mën nga koo damm waaye suñu boole woon ñaari fukki bant yu tolloo takk ko jox la ko mënoo ko damm noonu. moo tax ma ne loolu tam dénkaan la boo xam ne amawi yoo dénkoon na ko moom itam ay mbokkam
moo tax ma ne ko wala ka ñeel na la itam fii man ci ka nga xam ne kaana nekkoon na misal amawi di kem amawi ba mooy isotun ci royteef mooy ngir ñu roy leen ca loola iqtidaa roye ne bihaa ca loole nag ku lu taqi képp ku yaji ragal yàlla te xaasa lii na ko moom almajdu mooy tedd nga li nag al asil li aji fekk baax kon nag fattabian toppal sabiluhu aw yoonam kon tartaqi da nga yéeg alal jamihi ci kaw ñëpp ne boo jaaree ci yoon woowu rek mën ngaa tiim sag maas fattabian sabiluhu kon tartaqi alal jamih jàll ba tey wax ne laata ba xalan bul nay birat dimaa ci delloo la nga xam ne ishtaartuhu àbboon nga ko ka daabi yi ndiki daab yi ndax kat fal buxlu nay charul moobiqi mooy yées ci luy waral yaraanga charul moobiqi itam mën nga ne mooy yées ci luy alag nit wobiq charul moobiqi mooy yées ci luy alage mooy daab yi bam lam defoon ne na nga moytu ko ndax nee na chaxa nayoon na bi raddi kalbin ci delloo ab xaj bi raddi kalbi saydin ci delloo xajub rëbb boo xam ne daf koo àbboon walbatiku nag faxajaa mu ŋàññi arbaabahu seeni boroom zulman cig tooñ falam yu saddaqi te dëggaleefu ko daabi yu dafa àbboon benn xajub rëbb la woon mu daan ci rëbb nag gannaaw ba mu demee ba seeni boroom soxla ko nag laajaat ko xaj bi mu lànk bañ leen koo jox bañ ko ci sonalee nag mu far rek mer delloo leen xaj bi waaye boole ci aw ŋàññi daal boole ci aw ŋàññi ne leen yéen moom seen xaj bi di tax ngeen ne siiwa bëgg koo jël mooy jëkkëri seen yaay kenn mësta dégg loolu leen seen xaj bi seen yaay day tëdd ak moom dong tax ngeen taxaw temm ci bëgg koo nangu xam nga ku jëlub xajam àll dem ba soxla ko jële ko laaj nga wax ko ci lu mel noonu kenn mësta dégg lu mel noonu neen loolu ëpp naa def laata ba xalan bul nay bi raddima ci dellu la nga xam ne ishtaartahu àbboon nga ko ka daabi ba mel ne daabi boobu fal buxlu naykat charul moobiqi mooy yées ci luy alage chaxana yoon bi raddi kalbin ci delloo ab xaj bi raddi kalbi saydin fahaja mu ngàññi arbaabahu seeni boroom zulman ci tooñ falam yu saddaqata dëggaleefu ko bañ ko kalaamee ci jamonoy Usmaan la woon bañ ko kalaamee dañ koo tëj moo tax mu naan wa maata faatu na fii sijn ibn Affaan ci kasoy Usmaan ibn Affaan kama qadaa ndik mu àttee alilaahu buur bi métatal muzriqi deeyu ku ñu xatal noonu la yàlla àttee ak deeyam ci kaso wala dee métatal muzriqi mooy dee ku ñu xatal neenañ ci kaso ba lañ ko tëj ba neenañ fa la faatoo mu ne wanajluhu doomam ji itam min ajlihi ngir loolu ngir jëfi baayam boobu tax na ba ajaluhu diggam ba moom doomam jooju moom itam nee na lam yëkkun nekkut waqiya dee fi ko wega fegal min chatwatil xajaaj ci congum xajaajum ni Yuusuf daa mel ni ku bëgg wax ne daabi yi boobu ñu tëjoon ci koso yi ci jamonoy Usmaan ba mu wax ne ca koso ba la faatoo nee na am na koo xam ne doomi daabi yu boobu la woon moom it ku ñu wax xajaajum ni Yuusufa ci jamono yam faloo nekk gouverneur foofu ci Kuufa am na bis muy visité ci kaso yi ba fekk ko fa bi mu ko gisee mu laaj ko nag mu ne ko mooy doomi daabi yu boobu la ne la joxe ndigal ne nañ ko rey nañ ko rey fekk moom mi la ko waral moom itam dafa doon fexeel Seydina Usmaan bëggoon koo rey far ñu jàpp ko dañ ko jàppee tëj ko nag moom xajaaj moom bi mu ko fa fekkee da koo reylu am na ñu jàpp it ne maanaam jëmmi daabi yu boobu ci boppam moom la reylu moom la fekkoon ci kosi yi reylu ko am ñu ne mooy doomam ci waaye nag moom boo toppi nii mu waxee nii dane wanajluhu kon day mel ne doomam la wax wanajluhu doomam ji it min ajlihi ngir diggu baayam mooy ngir jëfi baayam tax na ba moom itam ajaluhu ab àppam mooy àppab deem lam yëkkun nekkut waqi fegaleef ko min chatwatil xajaaj ci songum xajaajum ni Yuusuf mu jàll wax nag ne wastur na nga suturaal xanil xusaadi walis way añaan ña kulla niamatin gépp xeewal ne gépp xeewal gu la yàlla defal na nga ko nëbb ñi nga xam ne dañoo añaan ndax nag kam faadalin barewaan aji gën aji baax joo xam ne maanaam suqi mandaleef na ko
bi ka si makrihim ci kaasub seeni pexe nee na bu la yàlla defalee xéwal na nga ko nëbb ndax am na ñoo xam ne dañoo añaan ñëpp maasi wuñu am xol bu rafet yéene ñëpp jàmm nee na bu la yàlla defalee tawféex xéwal te nga di ko waxtaane lu bari da nga fekk ko la ko añaane mën na la caa fexeel ma ne xam ne bariwaa na nit ku baax a baax ñu màndal ko ci kaasub ay pexe baloor ko rek kam faadilin bi ka si makrihim suqi kon xam naa muñ del siwaatee rek incha allah